Lami SL. Waaw merci mom lañ bind ni ci ginnam merci nay leer Life SN mo nek ni ha yeen nga ko gis Life SN tele bi xew ci jamono saf sap dañu toj lal yi jeñ nga ko dañu toj lal yi ci deng nga ñewon SL depay top ma rek xol nga sama bagage xol nga ñu nga sal bi lepp da fess del courant sax dama ko reey ñëmewuma ko tal ñëmewuma tal courant yaara ni xol nga bi gis nga biri gi defon nañ ko ba muy laal ndox mi day laal matelas waaw motax ñu def ci biri gi pour mo baña ki gis nga xol nga ki gis nga ko ana am nga gis nga dem nga liñ ko ki pompe bi bi jaaruma ci nelaw bi ñi pompe la jël sama ki di jañox ndox mi muy and ak mom di dem waaw mom la gañ yi motali ni gis nga ko gis nga ko gis nga yi yep dañoo fess ba amatul ben ki xol nga xol nga gis nga ni bi gis nga de yep dañu ko toj ndox la fim len ndox mi laal na mat lay metti tollu rek tollu na ko gis nga wali ndox ta ngi ni gis nga ko pare gu sax gis nga bo bi ñewon demb sa yaram day daw do mëno ci dugg sax ndax demb bu ma duggé ndox fi lamay toll Je ne sais pas si tu es là. Sama njabot bi sama dekkando bi mo am ki ci ko mom awal ñu déplacer fofu dem fofu mais mom sax ci souf amna nok fu ciona tollu rek sonna nañ ko fondation bi luñ ko dindé moy xana metti pense pas par là parce que depuis bëkk dem ci goudi ba légui li lañuy dund ci nga ko pompe bi sax heureusement da nga ñu fekk mu tak mais dafa amone dañu am dafa panone chaque année presque mo lañ dund lu ëpp 10 ans ni mom lañuy dund nak presque depuis 2009 suma djumul xamu 2010 ñaari année ba légui 2010 la ok bobu légui lolou lañuy dund chaque année les mêmes promesses ñeu xol demat cette année ci sax mo gisul leen farlo autorité yi gisul leen suñu maire nak Adama Sarr vraiment deug yalla mom ak ki fi joggé ci yam ñom ñep amul kenn ku ci def réaction kenn li ñuy dund mom lañu gëru chaque année ka jëfé chaque année ñu ñëw interviewé ñu yeen mom yeen nga ñëw wax deug yalla gaay seen bokk journaliste bokk média bi dafa ñu ñëw interviewé ñu pense pas par là mais amuñu solution ba légui solution amuñu ñi lañ ci nekké ñi nga gis ni gis nga li kay boko xolé xamna yag na fi li boko xolé xamna yag na barax yeek ñax yeek yi xam nga li yag na fi am nga yaakaar ci gouvernement bi ah ñoo ñu digoon de man ñoom la bo gisee xam nga li mom jor on ñom la mais comme dañu dogo tok mënu leen accuser ngay ni may tan ñu def bu déwéné ñu xol ba xam dina leen évaluer plus tard benen 2026 nga dog leen mëna évaluer mais cette année ci même mënu ñu leen évaluer parce que defuñu fi 5 mois kon koku bu leen dama lay canaliser wala may c'est faux donc nak bu déwéné ñu xaar sen réaction ah mais ran mom mënu ñu leen ñu fi joggé lañuy ki dañuy index mais ñu way du ñom mais du ñu le adama sow man ma am borom kër gi fi légui fi ndox ma ngi fess del ci kër yi fi yépp fess na légui amu ñu place amu ñu dara très ma par lepp fess na fi moy par kër ma sar extension
Soxla nañu ay tuyaux yo xamni mom lañuy brancher
suñ ko brancher yobbu ko ci canal ba de nga déversoir ba mu meuna dem wa té lool aussi nous on est dans l'urgence fi melni ku ci meuna taxaw na ci taxaw nu mu gëna gaawé yoné ñu ay moto pompe yoné ñu ay tuyau ñu mën ko brancher jëlé fi ndox mi fi né parce que moyen yoyu manké nañu vraiment moyen yoyu manké nañu ah ñoo ngi leen di ñaan dimbal bu baaxa baax wa ñoo ngi gëreem di sante jërëjëf.